bu ñu waxee way wax taasu wax laabaan ndax gëj ngaa laabaan. waaw yàgg na nag laabaan gëj naa xale jigéen ñi amatul ndaw wala. non c'est que nit ñi xam nga àdduna bi day évoluer man ma nekkee xale doon naa dem benn jour mun naa say dem ay 5 laabaan yooyu comprendre nga doon tëgg bool. di way donc mais yooyu gisatoo ko léegi peut-être méthode bi moo changé waaye fi ndox daan taa boo fa demee ba léegi fekk fa tepp. depuis kañ nga gëj a dem ñu lañ la gëj a woo laabaan. non loolu yàgg na loolu. man na 10 ans. loolu non am na ku ma woor bu yàggul dara mais nag bu amoon time pour dem foofu. moment boobu mënu moon dem dafa am si leneen lu ma nekkoon mënu moon dem mais bareetul ni nga ko doon gisee parce que léegi système bi lañ changé. léegi da ngay gis nit ko am jëkkër yow si jëkkër ngeen àndaloo dem li ñu dem yéen mu yóbbu la Dubaï wala mu dem yóbbu la Maroc. du dëgg. après li ngeen di sekk yéen ñaar la quoi loolu la. système bi moo changé adduna bi di dox. ba ñu yegg foofu mais nag fa ndox daan taa ba léegi boo dee duggee ci kër gawlo yi da nga ko fay fekk. boo duggee kër lawbe yi da nga ko fay fekk boo duggee kër ñeeño yi da nga ko fay fekk. dafa am ay races yoo xam ne ñooñu ba léegi nit ñi ngi dëkkal loolu. comprendre ñi gëm virginité. virginité am na famille yoo xam ne ba léegi nit ñi ngi ko gëm ba fii ñu toog nii laa la wax mooy ñi ma la limal noonu. mooy gawlo yi dañ koy gëm ba tey parce que dafa am càq bu ñu lay takkal moo tax. am na benn càq bu ñu lay takkal bu ñu koy takk sax ko amul jëkkër du fa toog gawlo yi. dabbee boobu ñuy woy noonu. dabbee boobu ñu lay takkal ne càq bi nii. heure bi ñu koy takk noonu ko amul jëkkër dañ lay dàq. kenn waru ko gis parce que seen aada la. bu ñuy nas per yooyu ku nekk day indi per sa bàjjen day indi per kii indi per kii indi per ñu boole per yooyu la bu fekkee sa yaay takkoon na ko ñu tekki ko takkal la ko moom la ñuy wax caq baana caq ba waay caq bi sa yaay soloon si mi jox sa ndey caq bi sa maam soloon si mi jox sa ndey moom nanu las takkal sa maam bi jur sa yaay moo koy takk tekki ko jox sa yaay tekki ko jox la. d'accord. wax nga lu am solo mais tey c'est vrai que rafetal nga wax ji ba mu rafet vraiment dañuy comprendre mais ba tey boo xoolee bu baax a baax daanaka xale yu góor ak xale yu jigéen ñi. dafa mel ni tulleeg male. mooy maanaam demlante bi dikkalante bi moom dafa mel ni maritaal yi daanaka benn sandwich boo ko amee rek am nga xale bu jigéen. non loolu dañuy wax rek am nga xale bu jigéen. non loolu moom je ne suis pas d'accord loolu moom man d'accorduma ko. lu tax da nga kaa gisul. non d'accorduma ko parce que nag tamit dañu waxante dëgg xale bu jigéen boo xam ne dangaa fekk seen biir kër ceeb fekk fa añ fekk fa reer fekk fa ndékki kooku bu ko sandwich yóbboo xool leen bopp bi wérul lii laa wax dama ni xam nga Pawlish Mbaye mi ngi koy woy di wax lu ko neex dafa yabaate du dul yabaate Pawlish def ko parce que fii moromam nekk fi bay jaay ay dibi nga tëdd ak sa ku ko def laa xool leen bopp bi dof la li muy wax noonu moom daay du dëgg c'est pas vrai du dëgg yow tamit xanaa Sénégal nag tamit nañu waxante dëgg yegguñu foofu nag li ngay sol seer na li ngay diwoo seer na yaa may dégg da ngay gis xale bu jigéen parce que Sénégal bëri na xale jigéen yu rafet waaye yombuñu de non buñ ko Pawlish xoolal Pawlish dafa yebaate kaa ma wax la ñaari affaire Pawlish nga waxam yooyu mu wax noonu teg leen ko ne le wax yooyu taxawul dibi nga tëdd sandwich nga tëdd loolu amul kon moom ay dof la dajeel dëgg la yow tam ku papam yor géttu xar di ko rey bés bu ne ñu ngon na la xar kon kooku dibi war na laa tëral wax boobu amul man yomb boobu ñuy wax noonu si jigéenu sénégalais yi man gisuma loolu franchement fa sër doon takku daal ba léegi mi ngi fay takku daan waxante dëgg nag fii boo bëggee lu yomb boo demee da ngay dajek ku yomb boo bëggee lu seer dajek ku seer Sénégal xam nga ci luñ toll nii nit ñi ay xar bi gën a seer ci xar yi la jigéen ñi toll fi ñu toll nii dañu waxante dëgg yombul de bu dee nit ki nag yombalal na la ko ba sandwich bu la ko joxee nga tëdd ah déedéet kooku xool leen bopp bi psychologiquement wérul mais jëkkër moom mën nañu produit bu raar la moom neexul am de jamono yi ñu toll gars yi takk nit ñaa ngi takk yow it nit ñaa ngi takk yaakaar nga ko ah oui nit ñaa xamul tax dafa am benn affaire boo xam ne yàlla moo koy def day am benn moment boo xam ne da nga gis ay dee yi day bëri torop koñ boo romb rek nga gis ñu baas kenn dee nga gis benn moment boo xam ne ñépp dañuy jékki-jékki nga gis feebar nit ñi di feebar rek nga gis benn moment boo xam ne nag moom sëy yi day mel ne tulleeg màlle lépp ci suñu borom la jóge parce que fii ku fi bu fekkoon ne ku nekk ku bëgg sëy kon ku nekk sëy nga ak ki la neex mais jamono crise la xanaa kon foofu la toll crise ban crise ci wàllum jëkkër ak yooyu dafa manqué de non mais pourtant barki démb rek ak démb ak barkaati démb nit ñaa ngi sëy am na ñoo xam ne ñu ngi sëy dimanche bi di ñëw dafa jotagu rek tuur la waaw yàlla mooy dogal loolu sëy moom man yàlla laa ko jox daal yàlla moo koy dogal parce que nag du cadre dàqe wala dara ndax bu doon fii koo fi nopp sëy ak moom kenn ku ne am nga koo nopp ba ci yow mi ah waa xanaa duma nit yow kañ waaye xaar bee yàgg non xaar bi yàggul man maa ne ci projet d'accord xam nga nag loo xam ne peut-être taala moom dinaa ko may loolu ma wax ko ba ñëpp dégg ko mooy man maa am ci lu ma ne
su loolu paree rek tubaarkàlla macha allah ki may sëyal taxaw na pare na taxaw na dina ma xaar. na ma xaar. mais est-ce que xel dal na mu bàyyi la nii rek. ah ma bàyyiwul ni bu xelam dalul nag na dem ma xaar keneen ba xelam dal waaye fii ay xel yu dal ak yooyu am bu sa xel mënut a dal rek xam nga nooy def da ngay xool noo def fii xam nga lan la projet ba pare man damaa contre loolu sëy ba pare amoo fenn foo ko teg. na jigéen ñi dem liggéeyi xale jigéen ñi nañ dem uti liggéey ko. sa jëkkër jàpp fii nga jàpp fii kër ga toj. du dëgg. mais toog rek di xaar góor gu la koy sotti moom sa waay du la tàkk. en général góor ñu bëri ngay xaar sax ñu di la jox millions yu bëri duñ la tàkk. leer naa la wax pomee ëpp loolu. pour lan da ngay dem di xëy nga fighting sa life bu la góor defalee nga def su la góor defalul nga def. du dëgg yërëm tuuti góor ñi tamit nag du dëgg ah. mais góor bi dafa ma war a jëndal oto wala dafa ma war a jëndal kër nga teg ko fan yow mënoo jënd sa bopp oto dama nga liggéey. man xeebu ma sax dem jaww bi jënd ay géej ñëw di ko jaay. ay cuuraay damay defar samay cuuraay ñëw di ko jaay su may tukki nii damay jaay yóbbu ay cuuraay ak yëpp di ko jaay. ba si jamono ji. ah oui. lu si nekk man jaay commerce sama gënal sax. dafa neex loolu ngay jaay nga am xaalis nga am sa bénéfice faj sa soxla. mais bul xaar kenn ku la defal. affaire yi nekkul cadre lu jëkkër ak ay yooyu ñàkk a xaar la da ngay dem nga fighting sa life góor bu la ci fekk xam ni kii day fighting life am. après da lay dimbali góor bu la fekkee nga yor dal da lay dimbali. mais góor ñi ñoo bëggul kenn koo xam ne tubaarkàlla da ngay tëdd fii rek toog di xaar. qu'est-ce que tu fais dans la vie nga ne ménagère nga toog sa biir kër rek di balee ka raxas ak a togg ku góor ki après du la respecté. mais bu la ko leeree ni yow bu jëlee jàppee saakam jaar boor bi yow nga jàpp sa saak jaar boor bële bu weer bi deewee ngeen àndandoo dugg ci biir jaaykat yu baax yi. mu def chariot nga def chariot ba mu fees bu courant ñëw ngeen njëkkante ko yéen ñaar ndox ñëw ngeen njëkkante ko yéen ñaar ku góor ki dalay teg ci place. mais toog rek ñu di la def jox moom wax dëgg yàlla dafa sax neexul nag te ñaan bu bari bu yàggee tuuti demal lañ lay wax. waaw xale jigéen ñi bëgg nañ lu bari. il faut ñu nangoo liggéey. d'accord or seer na. greffage yi seer na yëpp seer na mais sa jëkkër del njëkkanteeg moom di fay courant. dëgg la ak ndox. Pendo ñu ngi lay jaajëfal bu baax tabaski mi ngi ñëw décembre baa ngi ñëw. projet yi lan la. waaw projet yi nag mooy deuxième single bi incha allah. soobee yàlla deuxième single bi si loolu laa nekk dama ko waroon a def sax bi ñu corté ba pare mais comme daaw corté laa ko génne woon. bii dama bëgg a bàyyi ba d'ici décembre daal ñu jot ko ñu jot taasu bu saf sàpp boo xam ne bu boobaa du nekk way. mooy bëgg nit ñi di yëngatu nag. parce que gars yi ñu lay xaar foofu ah. foofu laa jëm ci taasu bi laa jëm nag ci taasu bi laa jëm ñu xam nga rëppatal yaat ma ci am ñëw tëggaat ci lu neex ak Babacar Seck tubaarkàlla. équipe kii kenn du leen changé équipe boobu nag Ibou Mbaye Babacar Seck Moussa Taraware ñoom ñooñu. est-ce que mën nañ la xaar ci grand théâtre 100% taasu. koo xam ne taasu dong la bien sûr man moom laa njëkk a jàng moo tax taasu mën naa ko bëgg naa ko mën naa ko te su ma ko doon defit dinaa dem nag ba ci sama ay yaay yoo xam ne tubaarkàlla ay taasukat lañu ku ci mel ni mère Ndiaby mu jàppale ma si parce que man j'adore di wax ne diw moo ma jàppale. du dëgg. parce que man bugguma demal sama bopp man kese bu dee taasu yi nii ngay dégg ni ci xew yeeg yooyu dafa yomb torop ay xale koy créer bàyyi leen xale créer seen yëf yow nga dem ci maire yi créer ñu bindal la man j'adore ñu may bindal. d'accord ñu may wax ne ma lii ak lii ngay def man dama bëgg laajte man du ma demal sama bopp. damay laajte je demande damay wax kii waa lii lan la lii du ma ko def nii lii du ma ko def nii ñoom ñu dajale jox ma. buñ dajalee jox ma demal sama bopp su ma demee nag feeling ba fay nekk ak leneen la fay nekk ma sant fu ma toog di leen ko gërëmee nag du dëgg. waaw Pendo ñu ngi lay jaajëfal bu baax. maa ngi leen di jaajëfal yéen bu baax yéen waa Grand Théâtre TV waa la wax lii maa ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen sant nag ki ko moom sama xarit la nag sama xarit la sama gaayen la voilà di wax ñëpp nag ne bu kàddu gi dëngee man la mais mu juboon laa bëggoon du dëgg. bu fekkee itam offensé naa ci nit wala ma wax ko ci dara loo xam ne peut-être waruma woon waxee noonu ñu xam ne noonu la demee du dëgg nit laa nag koo xam ne franc moo ma sonal. franc daal wax dëgg dóor ci taabal ji moo ma sonal.